8 heures nga fi ñëw. ba tey gars yi jël ñi bind ñu ne dañuy dugal bureau de inscrit ñu bureau de vote. mais da ngay toog man yàlla xam ne man politique man damay wax te diggante ak yàlla tax du dëgg léegi da ngay toog koo xam ne même pas ba mu fi ñëwee yàggut gars yi jël ko génne ñooñ dugal ñee te loolu moo fi nekkul yoon. gëm nga ni loolu fraude la. maanaam man mun naa la loolu maanaam sàcc la. xam nga boo ne fraude day kii mais loolu sàcc la man maa fi teg suma ay bëti bët mooy loolu léegi suñu dossiers yi ñu jox mais nit ki boo ne ko arrêté neen kañ wax dëgg yàlla fekkee ñoom dañu war a arrêté 18 heures normal avant 18 heures di jot ñoom dañu war a wax nañu kat ñu arrêté jëli mais mënuñu jël suñu carte d'identité jël loo xam ne moom mooy nit jël suñu lépp déposé ko pare jékki ba heure bu leen neexee ñu ne non affaire yi day yem fii mais bii yem sax au lieu que ñu génn ñu waxal nit ñi même ñu joxaat leen seen carte d'identité parce que loolu ñu def ne ñun xamuñu lan lañ si jublu. xamuñu lan lañ si jublu parce que loolu noonu maanaam mun naa la wax ne la sàcc la parce que loolu noonu xamuñu ñun lan lañ si jublu li ñuy def nii du dëgg du yoon ñun ay sénégalais lañ duñu ay guinéen lépp li ngay def lu nekk da nga ko war a toog population bi nga wax ak moom. waaw man politique ma couleur bi ma. mais sama carte laa yor loolu laa am lu may wax jërëjëf. d'accord voilà gars yi lii moo xewoon fii à Ziguinchor. C'est trop difficile à surmonter. Macky Sall nous fait du tort. La jeunesse, non seulement il nous a trahis en premier lieu, vu son programme de 2012, il nous a trahis en deuxième lieu, vu son programme de 2019. Macky Sall continue à trahir sa jeunesse. Macky Sall ne respecte pas sa jeunesse. Donc nous en sommes là. Les jeunes, levez-vous en masse et allez voter en masse. Macky Sall dañ ko fi jëlee ñu jox réew mi keneen ki nga xam ne kooku moo war a mën a diriger réew mi tegal ñu ko ci yoon mooy Ousmane Sonko kon dafa jot jeune foo munti toll toog fa xamal ni national bi mooy sa camp jógal nga dem te maa ngi conseillé jeunes yi di leen wax nii ñëpp nga xam ne xale yu jigéen yi surtout ñoom ñoo dàq seetaan feuilleton képp ku raté feuilleton bi ñun lu ñuy métti lu mooy mënuñu nekk suñu dëkk ñu ñuy xoolee comme indigène mënuñu nekk suñu dëkk ñu mel ni amuñu droit voter ñu andi suñu ay carte def suñu ay effort sacrifier suñu ay cours ñëw fii pour voter gars yi duñu voter. ban classe ngay def yow. man sama première année laa nekk université maa ngi def droit ok mënuñu nekk ñu sacrifier lépp loo xam ne war nañ ko def ñu toog fi ñu def lu leen neex duñu ne ay décret la ay c'est-à-dire que en fait on est des Sénégalais comme tout le monde on a le droit de voter et quand on a le droit de voter on doit voter ñun tey dañoo am lenn loo xam ne dañ ko war a remplir ñun dañu war a décider désormais pour suñu pays ñun waruñu nekk ci tali bi di xeex rek doyul ñun dañu war a nekk ay nit yoo xam ne dañuy jël suñu carte ñu voter ñëpp nangu ko kon tey bu ñu fi nekkee ay nit toog def lu leen neex andi seen ay décret ne ñun personnellement waruñu kii wala dañu andi décret waruñu mais au nom de quoi mais dañu fa jëlee nañ fa génn parce que d'abord par force d'abord la force d'abord dafa bëri façon ñoom d'une manière ndax tey boo toogee ba xam ni man bu ma fi toogee léegi du ma voter mieux vaut y aller mieux vaut doo fa des ndax da nga am yeneen yooyu dem defi il faut mu leer le préfet nee na décret te gisuñu benn décret affiché wuñu benn décret ñu tëj les bureaux def lu leen neex inscrire wuñu désormais tere nañ ñu voter et là dañu war a xaaraat ay at pour dugalaat suñu ay dossiers maanaam ñun waruñu sax plaindre ci dara ndax nous avons rien décidé te ku décidé wul mënul plaindre pour ñun nag suba ñu mën a plaindre ci quoi que ce soit il faut ñu mën ñu jox prolongation ñun ñu fubal ak ñoom fii ñu inscrire wax bi jeex ndax buñ ko waree continuer ñun on est des cassés on est fiers de l'être kon il ne faut pas ñu téye ñu comme ay indigènes suñu dëkk ñun mënuñu doon ay nit yoo xam ni day mel ni ñun on représente rien kon ñun xoolal jeunesse bu fi ñëw tey li fi ñëw rek mën na fal maire tey jeunesse bu fi ñëw kese mën na fal maire au niveau de Ziguinchor kon il faut que ça arrête il faut que ça cesse dañoo sonn il faut que lii mu jeex waaw loolu la ñu amul lu ñuy wax. Voilà gars yi ñoo ngi Ziguinchor préfecture bu Ziguinchor en coordinateur mais lan moo xew fii tey. non lu jeex moo fi am quoi parce que vraiment man dama yaakaar ne démocratie Sénégal dépassé nañu quoi ay élection ñu war a bindu nga xamante ne mooy minimum ñu bindu normalement minimum bi 3 mois la war a doon ñu def ko 1 mois yoo xamante ne boo ci génnee jour férié 24 la mu war a dem ba minuit ñu koy arrêté à 18h man je suis désolé quoi mais xoolal lii yàqul dara ci suñu belle victoire bi nga am incha allah en 2024. sa xol moo jeex quoi waaw sama xol moo jeex. voilà. sànq laa dëgg information bi maximum de partage lii moo xewoon ci Ziguinchor ñoo ngi préfecture jaay nañ koy doole génne leen par force voilà dinañ ci ñëwaat ci kanam.